salaamaaleykum waa Sénégal man la professeur El Hadj Farika chef de service néphrologie bu hôpital Dantec maa bëgg waxtaan ak yéen lu jëm ci feebar bu xew nga xam ne dafa tasaare ci àddina bi yëpp muy Covid 19. xam ngeen feebar boobu dafa mën a sévère surtout nag ñi nga xam ne seen immunité maanaam seen défense yaram dafa wàññeeku ci ñooñu nag ñi am feebar roñoo ci lañ bokk maanaam ñi am insuffisance rénale. donc li ñuy bëggoon a digal nag ñi képp koo xam ne am nga insuffisance rénale en plus mesure générale yi ñuy wax ci télé beeg rajo bi képp koo xam ne da nga am insuffisance rénale na nga toog sa kër na nga confiné bul génn kër gi su loolu passé soo toogee kër gi dem nga bañ jaxasoo ci kër gi ak ñi nga xam ne dañuy ñëw di visite di rendre visite ñu waa kër gi yëpp nga confiné wu. beneen tegtal bi ñu leen di wax aussi mooy su fekkente ne lépp loo yëg nga woo sa néphrologue nga woo ko su fekkee da nga am rendez-vous woo ko nga wax ko sa résultat su fekkee dafa am loo yëg sa yaram balaa ngay déplacé wu nga woo ko beneen tegtal bi ñu leen di wax aussi ngeen moytandiku mooy fu mu nekk da nga dégg lépp loo su bu nekk da nga dégg ci réseaux sociaux lii day faj Covid 19 lii day faj Covid leen loolu mu leen ci dugg avant ngeen di jël quel que soit garab bu mu mën di doon. woo leen seen néphrologue parce que man su ngeen jëlee loo xam ne waru leen ko jël day gën a aggraver seen insuffisance rénale donc vraiment góorgóorlu leen ci loolu toog leen seen kër su ngeen amee problème woo leen seen néphrologue bu leen jël garab bu ngeen dégg rek jël ko ne day faj Covid 19 loolu mën na leen indil yeneen jafe-jafe wasalaam maa ngi leen gërëm di leen sant.